foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. aji makka, julli yi juróom, azaka, koor ak shahaadatu an laa ilaha illa allah. ana lu ci nekk mooy toolub yàlla bi dafa yaatu, am béréb yoo xam ne ay jànj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. nitug yàlla ku ne nag fa la yàlla yebal dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. loolu moo tudd tariq. loolu it mooy parti politique ci àddina. citoyen mooy jullit, militant mooy talib. yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg moroom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière u réew ma, wala drapeau wu réew ma, wala hymne national bu réew ma. xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje, di toj sa janax ca nanga ko xamee. kon nag loolu rek moo am. nu sant yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu yàlla jox bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. te bu ngeen ko seetloo baat bu guddee noonu te benn tomb amu ko, foofu nga koy gisee. wax bu ma tee ñaari bar rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in li tax tomb ñëw ci arab dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in. ñu ne lii buñ ci sakkut pexe alxuraan ji dana yàqu. waaye laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil, amul tomb. boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci la dëkk. te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax. kon nanu sant yàlla bu baax ci loolu. ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministère de l'intérieur jiite ko. président de la république yebal ko mu wax kàddu yi mu wax jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi. ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. te ci biir loolu comme ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mboolooy àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel, na nga leen ko jottali. yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. sëriñ Tuubaa woote na ngeen wuy si, ba tax na li yàlla digge ci ñu woola nga wuy si da ngeen ko gis. ma bëgg rek fàttali leen tuuti, waxtu wu ngeen xewlee mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj gi mu mujj a def da ko caa baamu ñetti yoon. mu ne lu nay ab jullit araam na ci bépp jullit, deretam, alalam, ab deram, deretam, alalam, ab deram. loolu nag ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit dara daa desetut ci loo ko mën a sàmm. bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara, ndax looloo tudd yàqub der. bu kenn jekku alali moroomam wala mu man ko aaral mu bañ koo def. tuur deret nag Sëriñ Tubaa dane waxuma la ko bokk ci man di tuur deret, waaye rey yiy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir. Sëriñ Tubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndofa la ko yóbbe.
te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale loolu yi doom mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci madinatul munawwara te yowmal qiyamati lañ koy xam mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ni ngir bañ gërëm cheikh abdul qadir jilaani làq naa ngërëmam abul hasan azazali làq naa ngërëmam a cheikh abul abbas ahmad atijani làq naa ngërëmam radiya anni alxulafaa alarbaa xustu rida almuqarrabina almutbaa dama ko fàtte woon mu ne xulafaa alarbaati yépp gërëm nañ ko ña topp ci ñoom te jege yàlla ñëppit laq naa seeni ngërëm mu teg se ne ba tax nag koo xam ne neexuma la sama mbir neexu la man sama mbir neex na yàlla neex yonent bi neex nit yàlla yépp te loola doy na moom ministre bi wax na fi léegi lu doy kibaan rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915 Antoine moomu wax na ca lu bari ci yëm Serigne Touba dama lay dëggalal rek nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey ndax loo wax mu teg ci dara école bi ngeen di romb ci Ngaabu tubaab yi ñoo ne woon sëñ Touba dañ ko fiy def te yaay wut ña cay jàng te da ngay fay kay jàngale te yaa koy sàkket mbaa nga tabax ko sëñ bi nangu waaye ku dem doo jàng mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng sëñ Tuubaa dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man waaye duma leen gàccim njàng ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex na nga ko xool da nga ko ci gis nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Touré yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale waaye amu fa lu mat weer jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg tudd saw tur ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel da nga ko ca gis mu ñëw mu ne ko man tey doyewuma la service danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan ma bëgg nga wax ma loo bëgg Sëriñ Tuubaa ne ko defaral ma café waaye ci sama kanam nga koy tàngale nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie bañ fa demee ca lañ ko jëlee moom ko denc ko nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café mu ne ma des na ma ne ko mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere tel si nga may wutal mu yónni booyam ca marché njaareem mu wër gisu ko mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam moo tax na ngeen xam li ngeen am te dafa am lu bon ci nit mooy complexe ñaare ci am bu Oedipe ak bu Freud bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñépp amul njariñ bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la loolu it bu mu nu dal màggalu Tuubaa gii nu nekk yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal jàng alxuraan joxe ñam tudd yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def état ba day mobiliser moyens yëpp te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile du ñu leen fekk ci kër du taxaw benn bërëb ambulance yi day dox wote ndox yi day dox secours yi day dox loolu lu doy kiimaan la te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor ne àggal nañ ci la ñuy def moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaai l qawmi in takunu taalamuuna fa innahum yalamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun ñéppay sonn ni ngeen di sonn yéen jullit ñi te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag bu ngeen demee ca sud-est asiatique
am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet xaw a niroog Tuuba ci tur am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Daram Sala niroog Daaru Salaam ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. bu leen xeeb seen bopp da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen mbirum yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati yàlla du nangu kenn bokkati la bu ngeen ko seetloo bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba Mbakke la bind waaye kenn jëmul Mbakke Touba lañ jëm kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de damay leeral mbirum yàlla nim daf dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom du ngeen ci gis Touba Linguère Fatick yooyu ngeen di gis te fii ci bu dee population 2 millions ak nangam ñoo fi ne Seydina Moussa ba ko Firawna mere daf ne l'Obélisque biñ ko tuddee woon monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi waaye xam nga lu ko ci yàlla fayee suuf sépp wa awrasa llahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha loolu la ko ci yàlla fayee xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk Firawna kenn gisatul mbokkam Sëriñ Tuba da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi da ngeen di nangoo niru li ngeen doon jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit sunu borom daf ko wax ci alquran ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii ni ab malade di def docteur rek la ni ab élève di def ka koy jàngal rek la ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la bàyyi ko mu defar ko loolu la waaye jaam kenn ko am mu yàlla waaye falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima loolu la alquran wax yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man yàlla ne yow Muhammad ak lu ñu la mën a wax li ñuy wax du dëgg li fekk dikkuñu ne la jébbalu nañ ci yow bàyyi nañ la ak sunu bopp looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu lii ñu tuddee sujjóot doonu ko foon loxo la tudd waaye même bu tuddoon sujjóot yàlla bi mu bindee aadama def ne nañ ci sujjóot ñépp sujjóot ci Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom lu gudd la waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee ndeyam ak baayam mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom fukki doomi baayam yaag benn tàmbali di sujjóot ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot kon xanaa koo bokkal ñu di yonent bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen ñooñu duñ ko def ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina dañoo jóg moo tax mu daal di mel ne ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaag benn wa shamsa wal qamara mooy ñaari ñaari waajuram loolu yépp dafay mat di leeral tariqa ak yii nuy def fii jëkkut ci noonu li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy abi xanifata te juróom-ñetti fukki at gannaaw yonent gannaaw hijra ci la ko sose malikum nu anas gannaaw juróom-ñeent fukki at ak ñett shafii gannaaw téeméeri at ak juróom fukk ibnu hanbal gannaaw téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom benn hadis yi ñuy dajale ibnu ishaq moo jàngal ibnu hisham siira te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp ibnu hisham moo ko def te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na téeméeri at soog a feeñ bi yëf yi daataa dox dëgg mooy as-Siqti wal Junayd Siqti mooy nijaay Junayd Iraq la ñu nekk seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu shariatu kese mooy sakket wu amuti xer
xaqiqatu mooy xere kese yu amul sakket waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket sakket nag bu amul xer dadul taxaw waaye nag dañ leen di boole. ñu dikk ci Sëriñ Saalihu ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi bokki wëlëre yi dama leen di sant ndax nañ war a mel nañ ni ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la kon nawlonte lan seq ak ñoom te nawloo nañu Sëñ Saalihu te jàpp nañ ko waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom ma di leen xamal ne nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko dëmm yi ngeen baal ma ak dëmm yi kenn du xoolub dëmm xam ne kii dëmm la daane ci biir te kenn xamut lu mu sawaa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi kenn du leen xool xam ko te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw kon Sëriñ Saalihu nooyaay bi woyof gi yërmande ji bu ñu ko topp nañoo am fuñ ko yem nañoo am fuñ ko yem ndaxte sunu boroom dane wa man yataadda xuduud allahi fa ulaika hum zalimun te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne ndax sunu boroom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale te ci yéen laa koy misaal ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo noonu ngeen ko bañee ni laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man kenn ku ne na seet boppam na mu bëggee ku ko aar na mu bëggee ku ko may jàmm na mu bëggee ku ko bàyyeeg boppam mu xaaxtandiku ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko te kat wolof dane bukki bëtt bunt bant bënn bëtam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد وهكذا دنياي مع أخراي ففيهما عن نصر في الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب وارحم جميع الأولياء والأمة ولتكشف الذي اعترى من غمة ليس لأمة النبي سواك يا مكثرا صببت لي جدواك واشغل عداك بسوى ما يفسد نهج نبيك وذد من حسدوا واشغل عداك بعداك واصرف قلوبهم عن ضر ذي التعرف واصرف قلوب المؤمنين لسوى ضر الذين أحسنوا معا سوى واشغل عبادك بفعل الأمر لا باقتحام النهي يا ذا الأمر وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.